mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mes heures internet yi ñiy safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalat leen nag jàmm ci xibaar. El Malick Ndiaye nag yore charge de communication bu Pastef ba woon muy charge de communication bu Ousmane Sonko tamit mu gën kaa jega lool moom mi di El Malick Ndiaye daal moo ngi xam ne daal Ousmane Sonko nag ginnaaw grève de la faim bi nag tey rek la am 15 jours mais daal ak wér-gu-yaramam moo ngi gën di jéggi dayoo ak détenu politique yi nga xam si nag ñoo ngi ci grève de la faim lu ci mel ne ay ñoom Hannibal Djim Nit Doff Cheikh Bara Ndiaye ñu ci bari daal détenu politique yi nekk ci kaso bi daal seeni wér-gi yaram daal instant bi moo ngi gën di jégg dayo ko xamal daal moo di El Malick Ndiaye yore charge de communication bu Pastef ba woon moo ngi koy xamale di sàkk ci ñoom ñëpp nag ñu libéré leen. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis